asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyu tey ziar di ko tekki loxo sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ñàkk yi ñuy def luy atteem ci bëccëgu ramadaan. waaw ñàkku day ak pikiiru yiñ baaxoo def nii moom du yàqu koor. li ñuy wax nag samp butéel moom loolu mooy yàqu koor day taxaw taxaw aw ñam amma ñàkk yi ñàkk rek def ko ci sidit wala pikiir yooyu moom nit ki mën naa war di ko def wallahu taala alam. comme yi laaj nee na ñoom ñu nekk bitim réew ci waxtu dog yi ak jàpp yi ay calendrier la ñuy sukkandiku yoo xam ne day wuute te léeg-léeg nee na waxtu yi ñu jàpp buñ ko sukkandikoo danañ jàpp lu yàgg te du leer te bu dee ci application yi nag mel na ne moom boo ci sukkandikoo diir bi ngay toog mu leer du yàgg loolu muy laaj ba xam ndax lu ñu war a sukkandiku. application yi am na ci yoo xam ne yu baax la yu wér la te xam-xam la tegu li ci mat a bàyyi xel rek mooy wóorlu boo koy jëfandikoo it bul yam ci li mu wax rek lu mat fanweeri minute daal lu ko jiitu buñ ne jàpp jot na heure sàng ba jàpp jot ñoom yow nga fexe ba jiitu lu mat fanweeri minute mu leer na la ne léemtu gi war def nga ko dog it du mel noonu teg ci ay minute door dog waaye moom ci xam-xam la wéeru ci réew mu ne bu fekkee ne localisé nañ ko ba nga xam ne nii réew mi nga nekk wala dëkk bi nga nekk ci la lay wax ne la waxtu sàngam la fi jant bi sori fenk te it boo ko dee xool mën ko vérifier bu la ne heure sàngam la jant fenk ñaare bu heure bu jotee boo xoolee da nga gis jant muy fenk xam ne kon luñ mën a sukkandiku la donte nag yooyu ñuy wax calendrier yi jar na gëstu ba xam fu mu jógee bu fekkee ne ay kër yi yëngu ci xam-xam wala ci diini ñoo ko def ñu dem fa laaj leen diini yi daa war a jaral nit ki am ci yitte léeg-léeg fexe ba jokkoo ñoom laaj leen fu ñu sukkandiku ba teg calendrier yooyu bu dee lu wér la ñu mën caa sukkandiku bu loolu nag bu fi application yi sosé ku ci am bu baax moom boo xam ne localisé nga ko ba mu dëppoog barab ba ne ci dëkk ba nga xool ko it waxtu yi ni mu ne ci la jant fenk ci lay sooy nga gis ko nga gis li nga gis sa bët mu dëppoog moom su boobaa mën na si caa sukkandiku wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci biir koor gi day am ñoo xam ne bu njël jotee dañuy jóg di wër mbedd yi di tëgg ak di way ngir de dañuy yee nit ñi ngir ñu xëdd muy laaj luy àtte loolu ci lislaam. loolu day li ñuy tuddee tasxiir la muy yeete njël ngir xëdd lu yàgg la ci lislaam day bari ci réewi lislaam yi dana fay am ak ñenn ñu nañ koy defee nag am ñoo xam dañuy fëgg bunt ñii dañuy yor ay ndën di tëgg ñii lii xëy na jublu gi moom lu baax la ndax xëdd dafa am barke Ibrahima salaam moo santaane nañ ko def ndax barke gi ci kon dimbale nit ñi bañ mën koo defee yiw la waaye nag dafin wi bu amee lu ciy lor nit ñi wala mu wuuteeg diine moom du jaadu kon di tëgg-tëgg yu xum yuy lor nit ñi du jaadu jaxasoo ñu wërte jaxasoo buñu tamee du jaadu bu fekkee dañuy yëkkati kàddu ci anam goo xam ne nit ñi dañ cey loru boobaa du jaadu itam te bu muccee ci yooyu nag mën nañu jàpp ne jublu gi moom lu baax la ndax bëgg yee nit ñi ngir ñu mën a xëdd la bu njëkkoon dañuy wax ne ci Madina nodd gu njëkk loolu bokkoon na ci ak jubloo wax ne bu mën ngeen di lekk bu Bilaal dee nodd ndax Bilaal guddi lay nodd bu Ibnu Maktum noddee nag ñu xam ne kon fajar jot na moo daan nodd bu mujj kon mu mel ne kon loolu booba loolu doyoon na xëy na dëkk bi yaato ba nodd mënatu yee ñëpp xëy na jëfandikoo leneen loo xam ne du dàqoonteeg diine dañ ci bàyyi xel loolu kon bu dee tëgg muy xumb wala ay wax ci coow lu bari loo xam ne mën naa isaaj nit ñi wala fekk ñu waroon a dallu nga leen di lor su boobaa nag bëgg jariñe ba loru ca loolu it baaxut li ci mat a bàyyi xel dal mooy bu fekkee day am ci anam goo xam ne fitnaal nit ñi du ci am danañ mën a yeewu te lor du ci am kenn du seene kenn du lëjël kenn lu ñuy tere nekku ci suba mën na jàpp ne lu baax la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne léeg-léeg deret day génn ci gémmiñam waaye nee na du ko bàyyi xel war naa la ko luy atteem ay lor de moom du yàqu koor lu mu bari bari jëmmi deret nag ku ko wante tey ko moom da yàqu kooram ku ko wante tey ko loolu nag jar na xàmmee ay lor yoo xam ne dafa yor melo deret wala jëmmi deret moo génn ci gémmiñ gi doon elam loolu nit ki bu fekkee ne day am léeg-léeg mu koy dal war naa jéem a faju xam lu mu doon lu ko wéra di la léeg-léeg gémmiñ bay nàcc loolu lu ñu mën a faj la nga dem faju ji ba xam ne bu dee lu mën a wér la mu faj ko mu wér bu mënta wér mu xam ne liy génnati ci gémmiñam mu di ko bàyyi xel lay rëcc di jàll nag te jublu ko dañ koy jégal waaye la nga xam ne moo ko jublu yëg ne lii dara la bàyyi ko mu jàll moom dañ jàpp ne kon war na dara te moo ko tey subaa nag dana fay gis wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne seen dëkk li ñuy gis jant bëriwut léeg-léeg ñetti waxtu rek lay doon muy laaj ñooñu bu ñuy woor nu ñuy woore
waaw li boroom xam-xam wax de mooy bépp dëkk boo xam ne jant dana fenk di so ñooña dañuy woor léeg-léeg bëccëg mën naa yàgg lool waaye léeg-léeg safaan bi guddi gi doon noonu muy defee léeg-léeg jant bi doon ñetti waxtu léeg-léeg mu doon safaan bi kon la jàpp bëccëg rek lañ jàpp bëccëg ci ñoom loolu moom lañu woor bu dee ñetti waxtu jeexee ñu dog ndax noonu muy defee noonu léeg-léeg mu safaan bi am nga xam ne danañ woor lu mat ñaar fukki waxtu wala ñaar fukki waxtu lu teg su boobaa it ginnaaw jant baa nga fenk di so rek bëccëg la ñeen woorloo bu bëccëg bi gàttee ak bu guddee loolu mooy li ñeen sant wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay doom yoo xam day tax duñ gis baax ndax kon su weeru koor dikkee yépp mën na ko woor waaw moom fekk gisul baax rek day jàpp ne lu yàq koor bu nekk fa donte nag jëfandikoo ay doom yi gàllankoor ba doo gis baax moom gënut ci wér gi yaram jullit moom bëgg mën a woor am na ñoo xam dañuy bëgg ne duñ def ci koor gi tax ñu ne nañ ko def wala yeneen jubluwaay tax ñuy naan ay doom waaye nañ bàyyi xel ne dara jooju di génn lu war a génn ci nit la saa bu waxtoom jotee te génnut bu yàggee mën naa am jeexit ju mu fay def mën naa am lor ci wàllu wér gi yaram kon jullit bi li gën ci moom rek bàyyee boppam yàlla su ko waree mu wor yàlla mi ko teg koor bu ko teggee nattu boo xam ne moo ko teggil koor ga mu xam ne teggi na ko bu fay jotee mu fay waaye bëgg mën a woor yëpp wër tax nit def yu mel noonu bu fekkee nag ni ku wéradal di faju ñu xam ne faju maa laaj loola moom dañuy xam ne ngànt la kon bu fekkee docteur yi faj xamal ko ne ñoo ko saxal ne mën nga koy naan du la wàññi dara ci sa wér-gu-yaram kon ba mën na ko jëfandikoo ngir faju waaye ginnaaw gisul baax na moom bu weeru di ke day woor rek wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na atteb kuréel goo xam ne dañoo wax ne dañ jaay pétrole nit ñi di ci dugal seen xaalis di ci gañe wala li atteem loolu de leeru ma nañ ñi liy wax waaye jàpp ma nag ne ab jullit war naa dugg ci loo xam ne amu ci lu ko leer ndax bu dee da ngay bokk ci ab kuréel doon actionnaire loolu ci lislaam xam nañ ku nekk actionnaire sarte na muy demee ngay joxe sa xaalis mu bokk ci capital ba ñuy liggéey bu ñu liggéeyee ba waxtu woon juboo jot ñu réglé bénéfice ba la nga dugal ci xaalis nga am lu toll noonu ci bénéfice ba maanaam ni nga bokkee ci capital bi rek bu dee 2% wala 3% bénéfice ba it loolu nga ciy am loolu nag day dàqonteeg waxtu wu nañu lay jox xaalis ba am foo xam ne fa mu jeex kon boo xasee nekk actionnaire feeg société baa ngi dox sab cër na ca bénéfice daa war di génn te it balaa génn it mooy waxtu wi ñëpp di jot seen wàll te nga jot sa wàll jëflante boo xam ne nag leerut ci diine xamuñ dëgg-dëgg lu muy doon loolu ab gir da koy moytu jële sit léeg-léeg yomb yuñ ci dugg yoo xam ne bu mbiri yombe woon noonu dëgg-dëgg nit ñëpp daanaka am xaalis ab jullit daal am na yu bari yu lënt li war ab jullit ci mel noonu mooy mu moytu ko fa man taqa shubuhaati faqad istabra li diini wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lu àttee courtier ñi nga xam ne boo bëggee dara kër wala oto wala lu mën a doon ci ñoom ngay jaar nee na luy àttam ci lislaam nee na buñ la wutalee kër booy fay avance 3 weer ngay joxe benn ba ñoom ñoo koy moom waaw courtier de lañu tuddee samsara wala boog mën na cee dugg xeetu jëflante li boo xam nit ñi dañ ko aajo lu dagan la ci lislaam nga xam ne nit ki day am soxla ci jaay wala jënd am lu mu bëgg a jënd am lu mu bëgg a jaay jaare ko ci yow nga fexe ba loolu sotti mu am lu mu la ci jox ci am solo mooy lam lay jox na doon lu ñu xam ngeen juboo ci ne da nga am nangam loo xam lim boo xam ne lii daal boo fexe ba daa bëgg luy kër soo fexe ba mu am kër naa la jox nangam bu leeree nga toppatoo ba mu am kër baax na bu dee ku jaay oto nga nekk soo fexe ba mu jar danaa la jox nangam bu dee ku bëgg a luyee ab oto nga nekk boo fexee ba ma jot ci oto bi naa la jox nangam kon aji jaay ji ak aji jënd ji ku ci nekk mën na ko ajoo ci am solo mooy na doon lu leer lu ñuy xam loo xam ne da nga naan ko nangam laa la jox soo ma doxalee soxla si bu sottee ma jox la nangam soo daga ne incha allahu taala wallahu taala alam mbokk mi laaj al wirdul maxuud kañ la ko sëñ bi jot ak fan la ko jote wirdul maxuud sëriñ baa ngi ko jot ca gànnaar fu ñu wax Sarsara 1321 muy ama ak sach ci guddig laylatul xadr ci la njëkk a jot wérdu bi nga xam ne moo tudd alxafif wallahu taala alam mbokk mi laaj ne lan mooy maye xol bu sell xel mu dal yooyu de tawfiix yàlla tawfiix lañ di la bokk na ci ay sabab nag zikrullah tudd yàlla moom borom bi nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ku fonk tudd yàlla mën naa dalal sam xel mën naa tax sa xol sell sam xel dalit wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ndax mbayum lu jum asaka war na ci
ci mazhabu Malik ay lujum asaka waru ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax weeru koor sañes na jël lewiku ak watu. waaw watu ak lewiku saa buñ ko aajowoo rek ci weeru koor ak weeru du weeru koor lu ñu santaane la. ay we dees ko bàyyi ba mu sëq bay looye kon dañ koy wàññi saa bu wàññi ko jotee loolu nag bu dee ci koor ak bu dul koor su ko defee ay we nag ak ay kawar yëpp li gën mooy suñ ko wàññee lewiku wala nga watu lewit ya ak wati doo lépp ñu gas ko suul wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon def safa witar bi mu jullee safa sëlmal jàppam toj muy laaj mu war a def day dem jàpp bu ñëwee def witar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata di roy ci kuy naafila luy àtteem. ci mazhabu imam Malik kooko julleem baaxut kuy julli farata du roy ci kuy naafila wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom place bu ñu nekk day am ñu fay ñëw di bëgg a jënd xaalis yi nga xam dafa yàqu ñu laaj ba xam dañ ko Sénégal wala déet. waaw xaalis bi de bu fekkee yàqu na waaye dañ koy jëfandikoo niñ ko baaxoo jëfandikoo waaw nis na ko jëfandikoo bu leeree ne yàqu gi wala xott gi téewu koo jar ni moo tax di jare ba tey kon xaalis la. bu fekkee banque yi yi koy defar ñoom dañ koy jëfandikoo ku fa yóbbu ñu jënd ko niñ ko baaxoo jëndee suba sañis na ko jaayee niñ ko baaxoo jaayee waaw bu yàqoo ba kenn mëntu ko jariñoo nag bu waa jaayee ku jaay loo mun njëriñ la leeru nag mooy ñi ko jënd bu fekkee amatul njëriñ luñ jublu ci jënd gi loolu leeru moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab yéefar sañ na di jël alxuraan di ko bind di ko takk mbaa di ko sangoo loolu gëw ma ne yéefar dana ko def. yéefar moom mooy ku weddi yàlla ku gëmul ne alxuraan luy jariñoo la. xëy na nag jullit yi nga xam ne ab yéefar la nit ku gëmul diine di leen ñaanloo di jàppee leen ñoo xam ne mën nañoo faj seeni aajo la ñuy war a kooku moom bu dee yéefar kenn waru ko bind alxuraan di ko jox waaye gëw ma ne koo xam ne yéefar la te nangu ne yéefar la moom dana jël alxuraan di ko jariñoo ndax gëmul ni alxuraan wax yàlla ba di ko amal jariñ loolu jàpp ma ne dana am moom wallahu taala alam.